asalaamaaleykum nuyu na leen fii ci 94 point Sénégal FM jaajëfal na leen siyaar na leen voilà seen xalaat gis-gis maanaam li xew ci réew mi rek voilà ak fait divers yeeg ya ci aju ak réseau yi nga xam ni daanaka mën naa ne dafa xew xale yi dafa ne di nekk ci TikTok beeg wala YouTube beeg wala Instagram beeg voilà yenn photo yi ak yenn xam nga yenn vidéo yi ak yenn audio yi ñu ci indi sunuy xalaat voilà wala ñu ci indi sunu gis-gis moo tax li ci xalaat ak gis-gis di amee fii ci 94 point Sénégal FM muy rajo bi nga xam ne mu ngi ci internet bi boo defee dañ koo lëkkaleeg nag suñu 94 point Sénégal TV bi muy site bi voilà moo tax ngeen mën ñoo gis nii waaye émission bi buñ koy def li leen mën a xamal ni maanaam ñu ngi ci rajo bi casque yi voilà xam naa ni sax daneen di dugal ay intro wala daneen di dugal ay façon fait divers yoo xam ne ci suuf lay jàll bu ko defee rek voilà mu gën a amélioré bu baax a baax lii nga xam ni mooy voilà émission bi voilà sunu xalaat ak sunu gis-gis ba tey rek ñu ñëwaat ci waaw juge bi nga xam ne ni boo duggaatee ci réseaux sociaux yi da ngay gis photoom ak vidéo am na vidéo boo xam nag mi ngi circulé voilà ñuy wax ne juge Faye maanaam juge bi la quoi mooy ki doon juge dossier Ousmane Sonko bi ñu wane ko muy noddu bi mu noddee ba pare nag muy jàng alxuraan voilà léegi nag ñu bari contexte nañ ko voilà ñenn ñi nee nañ du moom ñenn ñi ni moom la voilà léegi nag vidéo moom dinañ leen ko indil bu ko defee ngeen gis ko fii nag ci 94 point Sénégal FM fii daal yaakaar naa ni mooy émission bi nga xam ne ni day door a door waaye xam naa ni ca kanam tuuti dina neex de gaaw leen ngeen abonné partager seen commentaire voilà kan siis bi sunu technicien da ko indi voilà su ko defee ngeen gis ko noonu sax ci tableau bi gis ngeen ko noonu wax dëgg yàlla Allahu akbar ñun ñoo tëj son bi parce que waaw dañuy bel ku ñu signalé daal gars yi ñoo gaaw ci signalé voilà léegi lii du kawteef wax dëgg yàlla ci doomu jullit xam nga àdduna moom day dox bu baax a baax wala jamono boobu nit ñi tamit di ànd ak jamono di dox bu baax a baax nit ñi nag dafa mel ni dafa am lu ñu fàtte voilà doomu jullit bu nekk soo amee sa doom danga ko war a jàngal diineem ba mu xam ko voilà bu ko jàngee ba noppi leneen lu mën a jàng ci àdduna bi rek baax na parce que yooyu ay mbubb lay doon mais diine mooy mbubb mi nga xam ne ni doo ko simi ba keneen ngay egg ci kanamu suñ borom voilà alxuraan ji mu jàng ba pare di ko jàng ak nodd nga xam ne nga koy noddu loolu jullit du ko war a xam jullit bu mu mën a doon du ko war a xam voilà bu fekkee xam nga nag fii Sénégal dañoo toll foo xam ne nii daanaka bari na ñoo xam ne naan jullit laa waaye daanaka bari na am na ñoo xam boo leen laajoon ponki lislaam sax daanaka mën naa ne wala juróomi ponki lislaam sax daanaka mën naa ne duñ la ko wax boo génnoon sa micro fii am na ku ko daan def di tekk micro gaa yi di leen laaj juróomi ponki lislaam yaakaar naa ne ñu baree bari duñ la ko wax de voilà te loolu ku nekk danga ko war a xam kan yu mel ni bu amee mu leen di jaaxal dana ma jaaxal waaye seega nag jamono moo toll foo xam ne nii dafa dox bu gaaw a gaaw nit ñi tamit di soppeeku bu gaaw loolu moo tax yu mel nii daanaka daf leen di jaaxal moo tax ñu koy pointé ci yenn réseau yi ak réseau yi xew léegi voilà su ko defee di wane ne maanaam kii daan ku dëggu la ku baax la voilà loolu jotewul ak maanaam la mu doon lee liggéeyam la da koo tarbiyu ba maanaam am ci ay grade am ci ay diplôme ak ci aju voilà comme yooyu lañ la mën a takkal ci àdduna waxantuma la nag diplôme bi nga xam ne nii wala grade bi nga xam ne ëllëg nga koy soxla buñ la ko ràngee muy grade boo xam dootu dëj ba ilaa yóbbi diin booboo dàq moo tax alxuraan mooy lépp mooy ndeyi téere yi voilà ku ko jàng rek wàccoo nga ku ko jàngal sa doom wàccoo nga ak sa doom wax dëgg yàlla voilà
kon jullit bi yaakaar naa ne yii da ko war a xam diineem voilà bu ko defee nag leneen lu mu xam rek bénéfice la ci moom ndax loolu yooyu ay mubb la yeneen langue yu mu xam rek wala yeneen xam-xam yu mu xam rek maanaam bénéfice la ci moom waaye bi jiitu daal mooy diineem ba mu waxee ne moom jullit la voilà xam naa ne gars yi dañu ne kii xanaa day waaraate non waaratewul waaye damaa xam ne àdduna bi dafa toll foo xam ne nii yu mel nii buñ ko indi di ko pointé di wane waa ji naan moom laag du moom boo ko doonee du ko war a def parce que tamit am nga ay grade yaa ngi sol yére commandant wala inspecteur wala commissaire wala policier lu mu mën a doon yére boobu noonu ab yére la rek voilà léegi boo ko simmee fee ba sol sooy bolok di julli ak di jàng sa alxuraan waaw léegi te ni liggéeyukaay la woon voilà léegi nag lii dafa nekk loo xam ne ci yow la war a nekk ba faw loolu lañ ko xam kan 94 point Sénégal FM di leen ko kal fii kon daal yaakaar naa ne gis ngeen ko ñu bari nag contexte nañ ko bu baax a baax ñii ni policier la wala déggal astafurlah ngeen baal ma ci kàddu gi voilà ñii ni moom la ñii ni du moom voilà ñii ni juge bi wala xam nga comme man nag li ma ci jaaxal mooy juge bi bari na ñoo xam dañuy pointé ay photo te ñu bari dañuy contexte ni ne photo bi du moom parfois da ngay gis ko pointé photo boo xam ne def fa audio wala am ko ne kii du juge bi voilà juge parfois ñu génne photo boo xam day xees pecc am ko photo boo xam day ñuul kukk waaye loolu nag xëy na téléphone yi wala caméra yi moom dañoo wute voilà parce que xam nga moom léegi technologie bi dafa avancé digital yi avancé na voilà daanaka mën naa ne pour nga sensé jëmmi nit ki mu doon lu xees wala lu ñuul moom lu yomb la voilà ci logiciel yi ngay jaar wala application yi pour nga def ko wala téléphone yi sax dañ ko ci programme léegi voilà kon yaakaar naa ni 94 point Sénégal FM fii la lépp di neexee fii la lépp di xoyam-xoyamee voilà kon loolu ba mu jàllee dañuy ñëw ci matchu suba bi muy match boo xam ni sénégalais yaa ngi koy xaar camerounais yaa ngi koy xaar Afrique yëpp ñu ngi koy xaar matchu Cameroun Sénégal moom ñëpp a koy xaar voilà kon yaakaar naa ni ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni Sénégal suba la matcham bi nga xam ne moo dox ci digganteem ak Cameroun gis ngeen ko noonu sama technicien léegi da nga aay de waaw sama technicien yenn saa yi moom da ngay jalgati mais yenn saa yi moom da ngay aay laa lay wax ni voilà yenn saa yi moom da ngay naan café gi laa yaakaar café gi voilà def ci tuuti café xam nga café moom da lay sawarloo voilà kon Aliou Cissé mi ngi noonu di def conférence de presse am voilà ak Kalidou Koulibaly ñoom voilà mu nekk nag vraiment match boo xam ne gars yëpp a ngi koy xaar donc ba match amical voilà ñun suñu xalaat ci suñu gis-gis xam naa ne nag chroniqueurs yeeg entraîneurs yeeg coach yeeg techniciens yi moom dañoo bari ndax bu match amee moom kenn ku nekk day indi sa idée sa xam nga gën a xam say tigre affaire yooyu mais yooyu wàññiwul dara voilà loolu da lay jàppale bu baax a baax Aliou Cissé day tax nga xam fi ngay teg sa bopp tànk bu baax a baax voilà wéy leen di ànd ak ñun ci 94 point Sénégal FM mooy rajo internet bi nga xam dañ ko lëkkaleeg Fall 94 Walfu Sénégal TV voilà su ko defee kon Aliou Cissé yaakaar naa ne match subam bi tactique bi nga xam ne nii war na koo teg maanaam jeu bi nga xam ne nii war na koo teg suba muy jeu boo xam ne dana war a nekk jeu boo xam ne nii rythme bi dina gaaw voilà ko defee xam ndax Camerounais moom dañuy marqué dañuy joxe voilà kon nga xam ko bu baax Aliou Cissé te gaa yaa ngi lay xaar classement suba bi ci leen di xam ba xam sunu ëllëg voilà parce que Cameroun équipe bu ndaw de gaa yi équipe bu ndaw lañu bëgg a def mais du équipe bu ndaw de voilà xawoon na beige tuuti nii voilà xawoon na manqué ay éléments yooyu noonu mais attention voilà équipe la boo xam ne nii voilà nañ koy sóoraale bu baax a baax kon Aliou Cissé suba la ñuy xam ba xam yow classement bi ñuy tegal boo tegee classement wala bala ngay teg classement sax chroniqueurs yi nga xam ne moom ñoom moom du ñëw ñu takk ci lépp duñ bàyyi benn yoon mais nag kontaan naa ci ñoom parce que dañuy liggéey vraiment gars yi léegi seen bopp yi maanaam seen bopp yi ci leen di liggéey vraiment wax dëgg yàlla moo tax internet képp kuy kaas ci internet wala képp kuy kaas plateforme yii billaay xamagu adduna bi fi mu jëm xale yi ci nekk te xaaruñu état xaaruñu kenn xaaruñu ndey xaaruñu bàyyi lu dul rek di jëfandikoo seen xel dafa bari kan yaakaar naa ne gën leen a dooleel lu baax la waaye di wàññi seen puissance noo ko ne yow xamoo maanaam internet dafa créer laa wax dafa créer ay emploi yu bare moom internet
parce que plateforme yi ñi nga xam ne dañoo am xel dañ ciy liggéey di ci am xaalis di ci gañ a xaalis ci la ñuy dàq seen wërsëg voilà te mënoon nañoo dem ci gaal yi wala ñu dem mais defuñu ko seen connexion lañ yor voilà yor seen bopp di utiliser seen xam-xam jeex na loolu la rek boo amee sa xam-xam am sa connexion bu doy mën ngaa liggéey ci internet bi voilà c'est simple bul tooñ kenn bul saaga kenn voilà bul def loo xam ne naka su dul noonu la boo ko defee da nga réussir ci internet bi quoi mais saaga xaste xeet loolu du man yaa xam ne dama leen ci réew yoo xam ne dañoo développé nekkuñu foofu sax romb nañ foofu bu yàgg mais ñun ci la nekk rek voilà kon daal yaakaar naa ni c'est 94 point Sénégal FM seen émission bi nga xam ne ni dañ ko doon def fii ci rajo bi rajo internet bi da leen wéy di ànd ak ñun saa su nekk di leen abonné di partager di sem di commentaire parce que ni ngeen ñuy gisee nii moo tax voilà danañ gën a nag indi ay amélioré yoo xam dañ ko dugal ci biir gën koo xam nga defar bu baax a baax voilà bu laajee ay invitation ñu invité gars yi voilà mais kii bu laajee tamit yu baree bare yoo xam ne mën nañ ko indi ci biir daal ñu dugal ko ci 94 Walf Sénégal voilà lii la leen indil